pillo korumal pullo ak pillo korumal pullo ak pillo korumal pullo ak pillo ana góor gi dem di taxawalu ci koñ bi ñoom ñaar a nekk ci kër gi te pillo moom du woor maale pullo may ko dara ci biir weeru koor gi ku ko laal mu mer yow gaaw a daanu yéesi maale pullo dem ko woor yow benn weer la bari Adawri mooy lan. tey def nga démarré. ah da ngay wax ne li nga wax mu dégg moo gën a amee. waɗani démarration parta a waɗani parta si lan solo parta si lan. ah yow filo nekk xamuloo weer koor gi laay wax weer koor gi moo tax mooy wax ah koor gi. ren yi moom incha allah dama kaa fas yéene woor ren moom dina wut ak daaw incha allahu rabbi. te càgg yaagal bi bugguma ko ci kër gi affaire engrais ay tuxkat wala nekk di def ay mbaxal ci kër gi ay sombi bugguma ko ren ma sa xel dal. sérieux waaw koor gi ren dama mu sérieux mu teg ko ci yoon ñi woor ko ren gi moom du wut ak kooru daaw bi. bugguma ko dina wut ak kooru daaw bi. ren moom dama fas yéene woor koor gi yëpp. bugguma affaire ñàkk fay ci kër gi ay xale yu jigéen ay affaire de càgg yaagal bugguma ko incha allah. non loolu bugguma ko dama lay wax di tëral sérieux maay borom kër gi koor gi ren dafa war sérieux laa la wax. yow da ngay nekk ci néeg rek da nga bëgg néeg de. daa bëgg duggee néeg sama doon bale fii rek. ah yaa ngi dégg léegi-léegi fii pilo fi la toogal fi la toog. ok dama la mën a moo tax yow ma woo la. awa di parta. luy loolu. parta démarré commencé. luy démarré lu xew da nga am xew. koor gi laay wax man xew koor laay wax wéeru koor. awa di parta. waaw waaw. commencé nga. waaw commencé naa kay. yaa ngi ci weer bi. maa ngi ci weer bi bu yaa baax. ngi ci koor bi. waaw waaw. ah. nga ñëpp dañoo xëy rek woor. yaay sama kilifa de te xam nga ne loo bëgg loolu laay def. waaw. waaw voilà kon léegi yaa ngi ci koor gi yëpp wax nga ne yaa ngi ci lépp. kon léegi dañuy waxtaanaat. beneen affaire. sa baay. non sa baay laa wax du sa baay. wala waxal bu dee du sa baay nga ne du sa baay. xëy na rafet rek. waaw kon sa baay daal mu ngi dëkk ba. yor suma doom. yàq na bu mu yàqu yaxeet. xale bii day sawlal. xale bii day def lu bon. xale bii day sàcc ay bangu ci garab yi. xale bii day toog. xale bii di woor amul diine amul lislaam lépp sa baay moo ko def ci moom. parce que sa baay xam na waxtaan. sa baay nu la mel di léegi nag waxtaan bi lu ko jaaxale lu koy bëri loo lépp di wax ji di mbariñ fii. sa baay ne ni sama doom parce que sama doom ren fii lay wooree. loolu kese laa amul sa doom la waaye na rafet. yow da ngaa tàng trop. déedéet lan moo nekk lu rafet du sa baay bu dee sa baay waxuma du sa baay. waaye na rafet rek. en tout cas daal noonu sama doom man nekkuma ci affaire yi ñàkk fayda noonu di yàq sama doom di def lu la neex di ko lekk loo ay mbaxal foofu noonu di def lu la neex loolu noonu affaire yooyu noonu baraj yooyu noonu day jeex de affaire baraj day jeex léegi fii de léegi indil sama doom na ñëw ci kër gi daal ba tout de suite sax. sa doom la daal yaa ko jur. waaw dina ñëw. bu mu loolu laa bëggoon dégg. loolu nga ma doon doy. loolu kese laa doon doyee. bu mu yéex nag yooyu fi la war a eggalee koor gi nii. comme sa baay moom nee na moom. du woor coow rek. sa baay amul fulla sa baay amul fayda. sama doom na ko indi laa la wax man loolu mooy l'essentiel bi loolu mooy wax bii nii moo ci du ma nekk sax di wax ba gën war koor gi dama gën a xiifloo. korumal pullo ak pillo